les ennemis de Sénégal Macky Sall première manigance ay fen ba loolu yee fitna ba ñàkk ci fukk ak benn ci bakkan njiit bu ñàkk yërmande ci sa askan ànd ceeg Antoine ñàkk jom billahi yéen a yées te yéen a bon Bassirou Gueye le procureur wallahi li ngeen mérito ñu jàpp tër rendi seen ba noppi jéggi leen li fi xew lépp yéen la te loolu wóor na leen président ensemble irresponsable njiitu bonee nii non c'est pas possible président Sonko du ku ñuy asaaloo jàpp doomu jàmbur bi di complot préfet bu Dakar di lambar-lambari di tëb di dal ak di xëbër-xëbëri di jot ay ordre seytaan waaye li ngeen umpale am na lu yàlla dul seytaan Adji Sarr foo ne loolu moo di laaj bi yéen a ko kidnap bañ mu seeni deal bi plainte bi moo ko bind am avocat ba Sidi Ahmed ak ña ca bokk la ñu war a jàpp procureur nangu enquête ba mais lii du jàmm injustice bi fi nekk fan ngeen ko àpp audio bi seen na nag xanaa léegi leer na Sidi Ahmed ak Adji Sarr mais coow la jeex na dañoo doyal sëkk ci injustice bi wa doomu daara